borom day wax ne ki nga xam ne bu wéetee day def lu yàlla tere mu ne kooku ana ahwanu nazirina ilayki mboolem ñi koy xool man yàlla man la ci gën a ñàkkal solo ndax bu nit ñi dee ñëw mu ne bàyyil nit a ngi ñëw dencal li nga doon xool nit a ngi ñëw te bu fa kenn nekkul yàlla rek nekk fa mu ne xoolal kon nit ñëpp la fonk waaye yàlla mu fonk yàlla la gën a doye dal ci ñi koy gis xam nga nit ñaa ngi lay gis yàlla ngi lay gis te gisub yàlla moom du arrêté benn yoon samiun basir mi ngi lay dégg mi ngi lay gis alam ya'lam bi anna allaha yara xanaa xamul leen ne yàllaa ngi gis waaye dafa mel ni gisub yàlla boobu nit ñi gëmuñu ko ñu bari gëmuñu ko moo tax suñu wéetee dañuy def ne wéet nañ ne tëjal bunt bi nun rek a fi nekk waaw xoolal ba xam nit a ngi ñëw ñu ne kenn ñëwut mu ne waa baax na kon nun rek a fi ne nan xool liñ bëgg a xool nan def liñ bëgg a def yooyu su borom nee na ñépp lañ fonk ñépp lañ jox cër ñépp lañ ragal ba mu des yàlla yàlla moom lañ gën a ñàkk a jox cër ci mboolem ñi leen di xool kon nag loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax soo wéetee bul wax ne wéet nga waxuma la sax suñ borom mi ngi lay xool waaye malaayika yim la booleel kiraaman kaatibiin am nga ñaari malaaka yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow ñoo xam ne bind loo def ñu bind loo wax ñu bind am nga yeneen malaaka yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow ñoom ñoo lay garde lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah su demee suratu Raad suñu borom nee na kenn ku ne am nga muaqibat ay malaaka yoo xam ne yii dañuy fanaan ci yow yii dañuy yend ci yow guddi gu ne am na malaaka yuy fanaan ci yow di la garde ngir bay seytaane yeeg jinne yeeg yooyu lor la bu fajaree ñu dem yeneen ñëw yendu fa ñoom itam di la garde kon nag malaaka yooyu nga àndal